haine nañu am ko te ñoom ils sont haineux. nan lañ ko haine. dañ ko bañ rek. dañ ko bañ. moom itam ñu mu doon jàpp ñu mu leen jàppoon ci temps yi rek yooyu. baaluñu ko loolu. baaluñu ko loolu. mais c'est pas comme ça qu'on fonctionne. fayunte mënul fonctionner loolu dëkk. sinon ñoom bés bu ñu fi jugee te danaa nañ fi mës a jugee bés bu ñu fi jugee ku fay ci ñoom ñu xam lan la. bañ duree jaam bàyyi dañoo naag suñ bàyyi dëkk yi naag nañ nee na yoo en Macky Sall ñun ban eenee Macky Sall kañ la kii kan dëkk yàlla toppatu ko dara kii naag na dëkk ñun ban eenee Macky Sall kañ la kun yëgo woon dañoo en Macky Sall lée man de Macky rek laa bañ naan dañoo en dañ koo bañ ñoo tay man de damaa bañ Macky Sall maa tay bañ ko dalaa jàpput jàpp la di réew sa doom jëpp la ñun na daa ray suñu rakk ray suñu nijaay tëj suñu baay tëj suñu nijaay tëj suñu yaay tëj suñu rakk moo tax ñu bañ ko di moo no bañ ñu bañ ko ñoo tey ngaan fayanto yor réew comme que tooñu yoroon réew mi fayu dina yor réew mi waaw bàyyi leen di ŋàññi ko fayu di làq ko tooñ ban ñuy tooñ yaa ngi ci réew mii di sarse ka ñuy tooñ waaye moom de man sax lu ma ko wax tooñ ko xanaa leçon de morale bi doom ji la koy jox la yaakaar leçon de morale bi daa yaakaar sa doom nga ko jox waaye joxooñu ko de yow ñu ne yow soo jubóowuñ ñu ne yow dañoo bañante yow yaa ngi kaasal Macky Sall loolu jën sa bopp yow dañ laa bañ man dama laa bañ. ngeen jéggal ma quoi mais am na ñoo xam dañu war a dem retraite parce que lu ñu def dafa ñaaw ils ont tellement fait du mal aux Sénégalais. tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak a métti ci man man mii wax nag su ma waxee nga xam ne xam naa fi nga dëkk ndax boo jógee ñaaxeen ñëw karaale sam-sam jaari njaar ga jógee njaar ga dugg njogamaay jógee ndiine fàtte naa ndiine bu dee tali bi nga jaar ndiine ngay jaar dem fële dëkk ba njogamaay. ils ont tellement fait du mal aux Sénégalais lu ñu def dafa ñaaw dafa salte goo xam ne waruñu sax am sañ-sañ naan ñoom dañu war a taxaw pour wax ak ñii su ma gisee ab sénégalais buy ñëw di taxaw seen côté naan day am lu muy xaw nga naan la leen di defal loolu tax ma yërëm booy ngeer quoi parce que booy ngeer yëfu ngeer rek lay def xam ngeen ngeer garab bu lewet la mu ngi diggante Tëngéej ak Mbuur aka moo bëri diggante Tëngéej ak Mbuur ngeer garab la Abdou Ngeer garab bu lewet la Abdou Ngeer daanaka lépp ma lewet léegi nag bëgg a tekki ci politique di incarner waxkat maanaam lu ñuy wax sous-traitance politique lu ñuy wax proxy dégguloo leen ma de xam ngeen luy proxy. bala ma ko fàtte Badara Gadiaga falsification de BFM bi mu def maanaam sàcc liggéey ci turu ku war na am BFM directeur CCS porté ko plainte mën na cee tëdd bu ko yoon toppee ñaari ati kaso ba fukki ati kaso. Modou Fall de ak réewandeem da koo yokk waaye nag gàcce la ndax xam nga fee jugul miiru gàcce ba tëñax ko moom du dëpp ndeysaan li ko patriote yi la yekk ci réew mii day baayam sax mësu ko fee dégg waxaat naa leen ko Ousmane Sonko gën sa baay nga di ko attaqué loo dégg yow ndeke Cheikh Yérim Seck kay mooy nàmp na bu daas moo ko doon nàmp. directeur CCS porté na plainte Badara Gadiaga am na sëriñ bu noonu wax dëgg xaw ma ñan la jiite woon daal ñu naan aw naga ko rey Badara de mën nañ koo jàppee ab sàcc ndax su fekkee da ngaa trafiqué BFM ñu jël la ci yenn entreprise yi mooy yaa ngi sàcc salaire ki nga xam ne am na BFM waroon faane yow nga dem sàcc BFM kon da ngaa sàcc salaire. ma leen di laaj 1300 tonnes ciment ñaata kër la mën a tabax ci R+4. Maajoor guddee nga. di féliciter Boubacar Camara ci nomination bi lee yàlla na ko jikk. Badara Gadiaga moom danoon day guerre ak régime bi. la guerre c'est la guerre far régime bi moom am na arme bu légal. forot ay documents dañu ko fiy tere rawatina lu toll ni BFM yow amoo sax certificat dem di sàcc BFM. ministre secrétaire général du gouvernement Boubacar Camara bien mérité. dégguloo leen ma de xam ngeen luy proxy interposé ci wàllum géopolitique ak science politique c'est-à-dire que dafa mel ni tey États-Unis mu war a mener ay guerre commerciale am guerre militaire am en Afrique
comme lu xew Afrique quoi léegi mu dem teg benn base am Côte d'Ivoire muy entraîner ay Ivoiriens ak ay terreau pour que ñoom ñi mëne guerre civilisationnelle commerciale am si place am moom États-Unis moom sax du ñoo xeex de mais day armé ay nit jox leen ay moyens pour ñoom ñi dem xeex mu leen di gonfler di leen dundal leen jox ñuy lekk politique tamit am na yor genre ci communication parce que politique ak communication politique du dara lu dul guerre bataille verbale léegi genre Abdou Nguer yi dañ leen jox guerre boo xam ne ci galère lañ koy mëne ñiy jël ay pierre di ko sànni le Saint-Pierre di Ousmane Sonko ou le Saint-Père politique du patriotisme est-ce que dëgg damay répéter Abdou Nguer dañ ko jox ay pierre mu dugg ci benn guerre di xaañ le Saint-Père ay pierre di kii di Ousmane Sonko loolu la Abdou Nguer nekk di def c'est-à-dire que guerre la boo xam ne par proxy interposé par procuration te lu tax ñu choisir ko mooy dafa réew c'est pas parce que dafa am xam-xam de dafa réew la def xam ngeen Abdou Nguer man professeur am la man samay élèves sax ci politique ñoo xam ne man dama leen di conseil politique di leen jàngal politique mun nañ ko jàngal politique waxatuma muy jéem a naan day tëkkale boppam ak Sonko Abdou Nguer man ma toog ci plateau ñu war a waxtaan ci politique du wax xanaa mu génnee mooyu insolent yi reewandu ak yooyu noonu loolu rek la mën a def mais du xam-xam c'est-à-dire que casting la boo xam ne des politiciens véreux en perte de vitesse ces milliardaires opposants voleurs renégats ñoo ko choisir ñu koy jox ay sous gras tapis dans l'ombre muy toog ci plateau yi soi-disant niqueur di ñu wax ñun patriotes yi nique vos mères en quelque sorte mu ñuy saaga daal toog ci ay plateau di ñu wax nique vos mères un chroniqueur niqueur looloo tax ñu nit ci suñu fulla ak suñu fayda ñu yóbbu ko ci kaso gi ñu ne ko nique ta mère ñu ne ko toogal fii nga xaar ñu comme da ngay réew léegi nag boo toogee 6 mois sa yaay amul dépense 1 an sa yaay gisul dépense 2 ans wala 1 an et demi waa APR yëpp fàttee la boo gëndee kaso di nga nekk nit di nga xam lan mooy patriotisme di nga xam booy fi doon xeex lu ñu doon xeex di nga comprendre lan mooy àdduna te xaar leen ngeen xool rek nañ ko bàyyi ci kaso gi 2 ans wala 1 an et demi bu gëndee beneen Abdou Nguer ngeen di gis su boobaa boo leen defal attention ca Linguère lay dem dëkk fa ca weti Linguère ya di fa xooj ngeer di ko naan lu leer laa leen wax donc Abdou Nguer guerre bu muy mëne di jël ay pierre di ko saan suñu Saint-Père di suñu Pierre Ousmane Sonko lan moo ko jar donc wax leen ko def na ba attirer suñu colère looloo tax du yomb ci moom Abdou Nguer quelle galère pour moom donc le truc c'est ça pour wax leen ni ñii ñoo ko sas c'est-à-dire que wax naa leen proxy la ñu waroon a mener seeni guerre ils sont désarmés amatuñu les pieds sur le champ de guerre ñu jël benn boy ñu ne ko demal di wax saa yoo amee problème weccit ñu lay jox ci suuf affaire bi noonu la quoi
vous n'avez même pas besoin d'aller écouter les secrets des dieux pour xam lu may wax lan la soxla woo leen di dem déglu secret suñuy borom parce que yàlla moo xam na lépp pour comprendre lu may wax il suffit juste ngeen yu seeni xel ñi wax ni ay opposants la ñoom Californie ñoo xam jànguñu jonguñu ñu si gën a bëre la ñuy jaayoo nombre de vues waaye bu may live ay 4000 personnes ñoo may suivre ay yooyu du xam-xam de te loolu ku nekk ci yéen ku fi yendu si TikTok bi chaque 24 heures pendant 1 mois visible boo doon saw sax si en direct ay nit di la gis si 1000 personnes la wax ne ñu gëni kon ñoo ëpp visibilité TikTok lu may wax dëgg la wala dëgg kan moo koy weddi dafa raar ngeen gis ay borom xam-xam yuy développer xam-xam dëgg en brut ñu leen di suivre ci ay 4000 jëm kaw dafa raar de aduna gi yëpp nag moo mel noonu du Sénégal kese de même Europe tii liveur yu gën a célèbre yu ñuy gën a suivre mooy ñu gën a con comédien yi parce que aduna la quoi on est dans un monde en perdition un monde sans repère quelle galère looloo tax vous verrez des abdou-nguer qui vont oser se lancer en guerre en nous jetant des pierres. C'est tout, hein? C'est tout. Du leneen. Donc ñii dañu former seeni gang doon sucé deretu sénégalais yi di naan deretu sénégalais yi bu ñu paree bu ngoonee ñi dem toog ci émission Dumbelaan di ñu def comme si ñun ay aan lañu fatee ni année yaa ngi passé seen dëgg ñeneen ñi dem toog ci ay émission jàkkaarloo di laver suñuy cerveau sénégalais bu nooy xel ñu yóbbaale la ba doo xam loo bëgg ba vrai combat yoo xam ne ay valeur ay principe ñoo ci tënku doo leen gis ngay nelaw ngay raisonner comme ñoom parce que loolu mooy mission bi. tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak metti ci man ak dis ci man ci ma bëgg ci ñi ma xam ci ñi ma àndal bi ma nekk xale ba nëgë ni si fii laa juddoo Sénégal fii 57 rue Félix Faure maam mu ma am nag afisu alxuraan nga maam mu am jiite nga daara maam mu am dañ la xam ci jub dañ la xam ci dëggu dañ la xam ci nekkul islam loolu mooy daw sama deret man def naa Sénégal war nañu xam ne man mii ministère de la femme bi ma ko joxee dama def sama jom sama fulla ak sama fayda liggéey ko en toute responsabilité taxaw li ma war a taxawee jëf li ma war a jëfee ñu indi ma la projet boobu mu nekk projet de retrait des enfants de la rue mu nekk un projet sensible avec beaucoup d'acteurs. gars yi nuyu naa leen bàjjan massa bàjjan ku la tooñ massa waaye déet naa ndox rek massa jëng naa def jëng ndeysaan jëng ndeysaan ana waa njagom ana waa kër ale jëng ana waa kër ale jëng ana waa sam-sam jëng ana waa njarga baa ñu ngi ci jàmm alhamdulilah gëj nga njogo maaya waaye yumpaañ tàng nga tey de sancub ci lisaate nag gëj nga fa ana waa ñaaxeen taax ana waa kër ale jëng ana waa njéer ak ramatu xagaan moom xam naa gëj nga fa ana waa pekkees jëng si ka yor seen doom ji meer da tey de waa nday sali kenn tooñu la dañ laa dénkoon nee nga wóolu nga si justice dama wuy ji foofa assemblée rek la kenn diffamé wu la dañ laa woo demal wuy ji soo amee preuve nga dem ñibbi kër aale tëdd say maam ay afisu alxuraan lañ mboolem nag ñii ñu fi jiñ sàcc ñëpp seeni maam boroom xam-xam lañ woon kenn ku ci sa maam ma sa sàcc 500 000 amul tey ñu ngi leen toppee milliard gis nga sët mën naa nuru maamam waaye mën naa bañ a nuru maamam ndax la ca maam ja mën naa bañ a nekk ci yow ndax sa jamonoy maam ak sa jamono ji bokkul jamono ja sa maam doon dund ak jamono ji bokkul
sa maam xam nga lu mu gënoon a xam baraagub seng boobu ko am alal baraagub seng ci nga daan dëkk yow ci ay air prise dëkk nangam nga dëkk kon nag doo sa maam du yow li ngay wax dawut suñu yaram naam sama mbokk nga te mosuma laa dégg ci benn bur wi nag wax dëgg yàlla waaw ñu baree bari sax bi nga waxee da nga leen a bett yaakaar na yow doo wax waaye nag bul ŋàññi kenn alal réew mi leen la dénkoon ñi saytu alalu réew mi ñoo la woolu demal nga leeral dem ñibbi jeng saala way ndee jeng saala way ndee na nga def namm naa la waaye nag bi nga nekkee ministre de la santé jeng kër aale gaw nga dëkk amul ab clinique amu fa ñaaxee na fa amoon ab hôpital dispensaire ñaaxeen 1960 ba léegi seen hôpital baa nga fa nekk nga ministre de la santé ba jóge fa ab pikir yónnee woo leen ko nga jóge ñaaxeen jaar sa dëkk kër aale diggante kër aale ak tëli bi bu matee 200 mètres ci layam ab rang-rang nga fa bàyyi ba ni nga wàccee sa ministre yaag sa borom kër kon nag yaakaar naa Ndeye Saly Dieng taxawoo say mbokk sam-sam boobu bi ngeen yor ngeen courant bi ba jóge fa yaakaar naa sam-sam amuñu courant te kër aale ak sam-sam boo yuuxoo taxaw kër aale yuuxu waa sam-sam gépp dégg la ay seen tërëj ay ñaari tool ñetti tool a dox seen diggante mosoo leen a lijjantil courant du dara kon nag yaakaar naa Dieng man xam naa la boo amaatee dispensaire Pekes nga dem te hôpital Pekes ba la ko yàlla nëbb jéemoo ci dara bi nga nekkee ministre de la santé loolu nag bref jàll na waaye daal li am solo mooy li nga wax dawut suñu yaram ñun ba ndëkkee yàgg na giyaar gu wopp sax mosoo ko indil waa Kajoor giyaar gu wopp kër aale Dieng nga dëkk mën nañ maa seere man mii wax nag su ma waxee nga xam ne xam naa fi nga dëkk ndax boo jógee ñaaxeen ñëw kër aale sam-sam jaari njaar ga jógee njaar ga dugg njogamaay jógee ndiine fàtte naa ndiine bu dee tali bi nga jaar ndiine ngay jaar dem fële dëkk ba njogamaay dégg nga jaar xagaan bu la neexee nga dugg yoonu pay-pay xam naa fa dee Ndeye Saly Dieng maa yow a dëkkoon ginaar gu wopp mosoo ko indi Kajoor